أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. بوك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دغلو وقتان وي نوغي ساكو سي ياw nga julli ci ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. bokki tomb bi ñuy waxtaane tey te dañ koy tàbbali rek waaye danañ ko wéel mooy solo sarxe. sarxe nag njariñ yi ci nekk bu ñu bëggoon a waxtaane lépp weer wi yépp du tax ñu jeexal tomb bi, rawatina nag ni nu bëggee vidéo yi di gàtte ngir kenn bañ a yokkat ci déglu gi, ndax jamono moo xat ba kenn amatul jot. bu ngeen seetloo sax leen ci waxtaan yi am na xadis yoo xam ne duñ ko indi ci arab bi, dañ koy wax directement rek ci wolof ndax bañ a guddal. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiirtal nanu ci sarxe, xamal nu màggaayu xéewal yi ci nekk ak teraanga yi ëllëg yi muy ca yawmal qiyaam. sopploo nañu sarxe ci xamal nu ne bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi yàlla gërëm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa tasaddaqa axadun bi sadaqatin min tayyibin wala yaqbalu allahu illa tayiba illa axadaha arrahmanu bi yaminihi wa in kaanat tamratan fatarbu fi kaffi arrahman xatta takuna acdama min aljabali kama yurabbi axadukum faluwahu aw fasilahu. nee na moom sallallahu alayhi wa sallam ku sarxe ci alalam ju lew, ndax sunu boroom du nangu lu lew, sunu boroom dina jël sarax boobu nga tibbe ci sa alal ju lew jooju ci loxoom nday jooram bu tedd ba. mu ne bu dee sax ab tàndarma yàlla dina la ko suuxatal ca tenqam lu tedd la ba mu mujj gën a rëy montagnum Uhud. ni ki ngay yare saw mol, noonu la joxe misaal mi, ni ki ngay yare saw mol walla sa gëléem ba mu màgg rëy lool, noonu la la yàlla di defal sarax boobu li muy tuuti tuuti. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy xamal ne looy mën a sarxe na doon loo moom te amin wa doon nu yàlla gërëm boo bëggee yàlla nangu ko. mu ne sarax boobee nag lu mu tuuti tuuti donte muy lu tollook walooru benn tàndarma sax sunu borom subhanahu wa taala dina ko nangu ca ndey jooram ba ngir teral sarax boobu. sunu borom daldi réyal jëf jooju lool lool, boole ca fay la ca pay gu rëy lool, ful ko nag fula ndéef goo xam ne dina diisal say balance lool ëllëg yawmal qiyaam bu ñuy peese jëf ya. moo tax ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam ne tàndarma boobee te nanga ko amee lew la doom nga sarxe ko ngir yàlla dina mujj tol ne montagnum Uhud cib rëyaay ak cib diisaay. ñu déggee ci xadis boobu tamit ne ab sarax du bariwaay ba walla rëyaay ba mooy jariñ borom,
waaye fa nga ko tibbe na doon lu sell, maanaam lu leew doom ca amin wa, maanaam bu mu doon loo sàcc, bu mu doon loo siif, na doon daal loo xam ne na nga ko amee ci loo xam ne sun borom subhanahu wa taala gërëm na ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko. te yow tamit miy sarxe nga sellal ca joxe ga, ca sarxe ba, maanaam nga def ko rekk te yàlla rekk tax, bu mu am beneen sabab bu dul ngir yàlla, bu dul ngir màggaayu yàlla, bu dul ngir dab ngërëmal yàlla subhanahu wa taala. loo cee def rekk ne yàlla tax, ngir màggaayu sun borom subhanahu wa taala, ngir am ci ngërëmal yàlla sun borom subhanahu wa taala. xam naa daañu ci ñëwaat ngir gën a yaatal, ngir bañ a guddal vidéo bi. yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.